Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mbokki rew mi mbokki Sénégal tay nak dama am 10 wu dal ci sama kaw mën na ko wax parce que yakarna ni yeen nga ma doon suivre fan yi ci xalé bobu nga xamanteni mo amone drame bi fele ci Tivaouane tañu rayon ko ba paré tal ko gisoon ngeen ma déplacer wu dem Thiès am ay xaritam yu ma doon waxtaanal Jakarta maan yi ngeen gis ci waxuma xale bi doon jooy nag am na beneen xale bu ma doon waxtaanal te mu soloon casquette bi tarasta ma dégg léegi ñu ni dafa wuy ji sunu borom ci problème mu Jakarta nag dégg naa la amee accident ba wuy ji sunu borom léegi dama bëgg ñu ànd ñu déglu xale bi li mu doon wax jour bi ma ko laajee ci xaritam boobu ñu dellusiwaat ñu dem xool. lan ngay wax ci gars yi jàpp ni Jakarta phénomène banditisme la quoi la plupart booy dañ koy digg lan ngay wax ci loolu quoi conscientiser nit ñu xam ni Jakarta du affaire bandi. non du affaire bandi liggéey la rek ñu bëgg a liggéey ñoo ngi liggéey ba léegi. aussi bandi yi aussi ñoo koy yàq gars yi nga xamante ni ñoo ciy def ay. waaw chauffeur Jakarta moom lu ne lañ koy waxal da nga yeb nit léeg-léeg sax mu ni la booy dañuy këf sama wala nangam ak nangam ñun loolu suñu yónnee si maam ñun li nga xam ni moo ñu gënal moo ñu intéressé mooy suñu liggéey yaa ngi dégg ñoom dañuy fekk ñi nga xam ne defuñu waxuñu sax ñu jàppale ñu te seen yoon nekkul si dara yaa ngi dégg seen yoon nekkul si dara te ñoom lu ñu war di def war nañ koo xoolaat ko seetaat ko ba mu leer ñun Jakarta luñ si mënti def laa wax ñu avoué ko barki Seydina bu ñu defalee plaque ñu jël assurance lépp ñoom nañ ko mën a defar rek carte grise ak lépp ñoom nañ ko mën a defar rek barki Seydina mu xamee ñu liggéey wóor na alxuraan ñëpp a ngi nii taxaw duñu ma bàyyi ma fenn ñun dañuy liggéey kii li muy wax d'accord lañ ci de barki Serigne Touba ngeen yëkkati waay bokk waaw ni ay liggéeykat di ay jàmbaar barki alxuraan waaw yow lépp dina ñëw suñu waajur yeeg lépp fii laa gisoo fi benn jeune boo xam ne barki Seydina moo xam ne am na liggéey boo xam ne jàpp na la fii da ngay gis jeunes yoo xam ne dañoo jàng ba am seen diplôme mënuñoo fexe ba liggéey bu du woon Jakarta yi kenn du yor sa kër bu du woon Jakarta yi kenn du am dara fii booy jeunes yëpp barke Serigne Touba Mbacke Sénégal barke alxuraan karim instant yi toll nii Jakarta moo fi gën a maanaam jàppale jeunes yi bu du woon moom benn jeune fii du am jërëjëf dégg ngeen mbokk yi xale bi ñoo ko laajee lii la wax tey ci suba nag laa xëy ñu yónnee ma photoom yónnee ma ay audio ay nit ñu dëkk Thiès wax ma ni ma xale boobu nga ñëwoon Thiès doon ko interroger dafa mujj wuy ji suñu borom ci benn accident bu mu am na yu nu ma wax nag mais am na ci yoo xamante ni kenn du ko wax ci internet léegi nag dama leen di bàyyi yéen personnellement ngeen natt ngeen xool exactement situation bi dina la demee képp koo xamante ni xam nga ci xale bi yan anam la wuyjee suñu borom ñu ngi lay ñaan rek nga leeral la ñu ko fii ci commentaire yi Alhaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV li may tëjee rek mooy di leen wax ni leen na xale yi gën a góorgóorlu ci Jakarta na xale yi gën a góorgóorlu ci Jakarta tam moytu parce que musiba yi muy indi bari na loraanga yi muy indi bari na sama xarit nee na ma Jakarta li mu yàq defaru maa ngi ñaan nag képp koo xamante ni xam nga dara ci xale bi ni mu def ba wuy ji suñu borom boo ñu ko mënee defal ci commentaire yi ci suuf Alhaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf